Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de... waaye ruux nag dafa am lu koy dundal li koy dundal mooy lumière leer mooy dundal ruux ndax li ruux di soxla yépp ci leer la koy jël looloo tax Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani Chérif fexe teel a jël ñu mu am defar leen ba seen diggante gi yàlla lu nu cay yuutooti aussi mu nekk loo xam ni dana jëriñ seen ruux malaanu xadara bii loolu la malaanu wadifa bi loolu la laazim loolu moo ko tax a jóg zikr loolu moo ko tax a jóg benn bu ca nekk pour defar diggante nit ki ak borom bi waaye ñu jaare ko ci lumière. Médina Cheikh TV, bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar tànn naa tey Médina Cheikh TV, bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif.